أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وسيدنا وسندنا أبي العباس أحمد التجاني، ورضي الله عن أصحابه ومقدميه وخلفائه وكافة أهل الله. mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala ñaan ko mu jullil ñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu képp ku toog ci jotaay bi, góor jigéen mag ak ndaw, di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Chérif Hamza At-Tidjani di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal yàlla taxawaay bi yàlla gën a yàgg, di ci teg sunu sëriñ Abdul Aziz Sy bu sëriñ Sidi Ahmed Sy bu Ritière, moom it di ko nuyu, di ko ziyaara. moom sunu sëriñ la waaye sunu xarit la, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal yàlla mu may ko at yu sut ay ati ay maamam, lépp ànd ak wér ak tal. di nuyu Imam Malick Sow. Imam Malick Sow bu ñu ko nuyoo rek mu yóbbaale ak yi may nekk HLM yëpp, ndax waxtu bi daf ñuy njëkk. di nuyu monsieur le maire bi fi jógee léegi, di ko ñaanal taxawaay bi yàlla gën a yàgg. kon mbokk yi, bu ñu nuyoo ñëpp ziyaara ñëpp, bi ñuy jeexale nuyoo yi di nuyu tamit sunu sëriñ, sunu ustaas muy ustaas Omar Ndiaye bi toog ci ginnaaw. bari na lu ma xam, jëmm ji moo tax ma xam. tey su ma manee wax lu nit dégg, xëy na bi may ñëw ci ay loxoom jàngoon naa tuuti, waaye li jubbanti sama làmmañ ba ma mën a wax lu jub, jëmm ji moo tax. moo tax lu ma nit di defal rek su ko ko defalee rek mel na ni man la ko defal, ndax ñun ñaar du ñu ñaar kenn lañu. dafa nekk sama sëriñ, nekk sama xarit, du dugg ci dara te waxtaanu ci man. kon oustaz ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, ñaanal la yàlla yore taxawaay bi yàlla la gën a yàgg. di wax nag ñi toog ci jotaay bi ñëpp, dafa yor daara Grand Dakar, te bëgg naa daara ji ñëpp participer ci, jàpp ci daara ji, ñëpp jàpp ci daara ji, ndax ku def ci daara ji rek man la ko defal. ndax li ñuy wax a kus néew ci moom la ñuy demee di root ci moom di indi, kon na ñëpp jàpp ci daara ji. kon di nuyu waa fédération bi yëpp, di ci jiital président Abdoul Aziz Kébé, Abdoul Aziz Seck, di ko nuyu, di ko ziar. kon mbokk jullit yi, dellu si waat nañu ci suñu jotaay, di ñaan borom bi subhanahu wa taala suñu jotaay bi yàlla boole ko ci jotaay yi ñu nangu, yéegal ko ci jotaay yi nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni
aw nit bu ñu dajee ci benn jotaay di tudd yàlla te seen tudd yàlla boobu nammuñu ci lu dul jëmmi yàlla lu dul yàlla dana délégué benn malaaka mu ñëw tiim leen ni leen seen borom leen ngeen jóg jéggal na leen seen bàkkaar bépp ñaawteef bu ngeen fi indi woon yàlla sotti dafa def ko muy yiw kon mbokk jullit yi يا شيخنا يا أحمد تجاني قطب يا شيخنا يا أحمد وما خذ طريقته فما أدركنا ألفنا فندعو الله مولانا مماته طريقته فما أدركنا ندعو الله مولانا مماته ألفنا مريد وقول بشيخ المقام ينام بما يقدر فندعو الله مولانا علمني فبينه وأقضاء أخي فما بالفرق من أي الوفاء خلقنا كما آل وأصحاب صراط وأقدار وفرسان كرام waaw kon mbokk yi dañ doon dalal kilifa yi rek bëggoon kilifa yi bu ñu toogee ba pare ñu doog a dugg ci jotaay bi kon mbokk jullit yi suñu waxtaan tey ñu ngi koy def ci ngëneelu salaatu ala nabi te mbokk yi bu ñu xoolee salaatu ala nabi dafa nekk genn jaamu yàlla boo xam ne jaamu yàlla bu màgg la bu am solo jaamu yàlla la boo xam ni benn mandarga la si mandarga yi mandargaat yi ki koy def dafa sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag li ëpp si jullit yi dañ koo sàggane da ngay gis jullit bu nekk si ay mbir yoo xam ni du ko jëriñ àdduna du ko jëriñ àllaaxira si sonal boppam te loolu su ko defoon si salaatu ala nabi mu indil ko texe àdduna ak ko àllaaxira comme niñ ko waxee salaatu ala nabi benn mandarga la si mandarga yi ma ne ni ki koy def dafa sopp yonent bi ndax wa kasru dikrin salaatin summa nusratu diinihi taxalluqu bima jaa na cheeli kon maam Seydi Hadji baa ngi nee na di tudd yonent bi lu bari waaye di julli ci moom lu bari dafa bokk si mandarga yi wane ni yow da nga sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax nit lu mu sopp
day bari buñ koy tudd waaye comme ni ma ko waxee nag mbokk yi ñu si ëpp si ñun seeni salaatu ala nabi bariwut bu dee taalibe bi jël tarixa bi su si defee awraatu laazima pare na ci te awraat yooyu nga def dafa nekk farata si yow fi ñuy xamee sa bari tudd yonent bi soo paree say awraatu laazim ngay julli si yonent bi lu baree bari te jaamu yàlla googu ñuy wax salaatu ala nabi yàlla du ko jox benn jaam muy bari di ko def lu dul jaam boo xam ne dafa nar a texe àdduna texe àllaaxira moo tax koo gis mu bari di def salaatu ala nabi bàyyi boo nga xam ne moom foofu woon bi nga su adaa dafa bokk si ñi war a texe ëllëg yawmal qiyaama ndax salaatu ala nabi jaamu yàlla la boo xam ne yàlla du ko yenkewoo saqiyan wala mahruman wala matrudan min rahmatihi salaatu ala nabi jaamu yàlla la boo xam ne yàlla du ko yenkewoo koo xam ne dafa texee koo xam ne yàlla daf koo xaj yiw àdduna ak wa àllaaxira waaye ku yàlla dàq ci yërmandeem kooku yàlla du ko yenkewu bu mën a def salaatu ala nabi ndax lu tax ndax kii julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla dafay julli ci moom te yàlla laa yusalli ala saqiyin wala ala mahrumin wala ala matrudin min rahmati kii julli ci yonent bi yàlla day julli ci moom boo defee benn yàlla def fukk ci yow te yàlla nag du julli ci koo xam ni dafa texee yàlla du julli ci koo xam ni daf koo xañ yiwu àdduna ak wa àllaaxira waaye yàlla du julli ci koo xam ne daf kaa dàq si yërmande kon liñ ciy dégg mooy kii yàlla dimbali ba muy def salaatu ala nabi fa huwa mina shuhada kon mbokk yi benn salaatu bu yàlla def si nit benn rek waxuma fukk waxuma téeméer mais benn rek tak fii lil abdi fi najaati wal falaax wa salaax fi dunya wal aaxira benn salaatu ala nabi bu yàlla def si yow kese doy na sëkk pour nga texe àdduna ak alaaxira te yow benn soo ko defee yàlla def si yow fukk te benn yàlla rek doyoon na sëkk pour sa affaire yëpp baax àdduna ak alaaxira moo tax borom bi subhaanahu wa taala ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima gis nga yàlla bi ñuy sant salaatu ala nabi daf ñoo wax ne man yàlla man ak samay malaaka ñu ngi julli si yonent bi ba fii may wax ak yow yàlla ak malaaka yi ñu ngi julli si yonent bi léegi bi ñu yàlla xamalee ni moom ak ay malaakaam julli nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yéen ñi ma gëm te dëggal ma kon julli leen di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent ni man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashra marra yàlla bi soo yonent nee na ku julli ci man benn yoon nga wax benn yoon lu mu gàtt-gàtt allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim xool lii nga wax lu gàtt li yàlla def ko ci yow fukki yoon soo ko defee fukki yoon yàlla def ko ci yow téeméeri yoon soo ko defee téeméeri yoon yàlla def ko ci yow junni yoon soo ko defee junni yoon yonentu nee na yàlla defal na la ñaar baraatun minan nifaaqi wa baraatun minan naar yonentu nee na ku julli si man junni yoon yàlla dina bind sa diggante ñaari bët yi ni diw mii day deñ na si safara deñ na si ak naafiq jërëjëf kon sallu ala al-muxtaari fustu mawaahiban min allahi fi daarayni wa huwa kafiilu
ca la xaaja ba maam ni kon sallu alal muxtaar yi yeneen julli ci ki nga xam ne moom la yàlla tànn ci biir mbindeef su ngeen ko defee fustum da ngeen tuuf fustum di ngeen am mawaahiban ay may minallaahi yu bàyyi ko si yàlla te may yooyu kat ci daare ni da ngay mos àdduna mucc àllaaxira te yàlla nee na maa ko war lu de ku julli si yonent bi rek ma defal la teraanga àdduna ak ba àllaaxira ndax man yàlla yonent bi rek ma sas keneen sasu kon ku bëgg man yàlla nga sas ma man yàlla da ngay julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu bëggoon a xam mooy lan ñu def ko taarif xëy na dañ koy tënk rek li si nitu yàlla lay wax ni salaatullahi ala xayri nabi rahmatun wa ala nabi madxun wa salaamun fi l malai ala nitu yàlla yi ne la yàlla bu jullee si kaneen ku dul yonent bi julleem googu yërmande lay tekki ci kooku waaye da bu jullee si yonent bi saa sax madxun wa salaamun fi l malai ala bàkk gu muy bàkk yonent bi la tagg gu mu koy tagg si kanamu malaaka yi bu fekkee salaatu boobu nag malaaka yi ñoo ko def bu dee salaatul malaayika ala gayri nabi istigfaarun wa ala nabi idgaarun li fadlihi fi l malai ala bu fekkee malaaka yi dañoo julli si kaneen ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam seen julli googu dañ koy jéggalul yàlla pour mu jéggal ko ay bàkkaar waaye malaaka yi bu ñu jullee si yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy wane ngëneel gi yonent bi am waaye delloo ko aaya ba yàlla waxoon yonent bi wa kaana fadlullahi alayka aziman bu fekkee salaatu la boo xam ne ñun ñoo ko def ñun doomu aadama yi ñun julli ci bu dee ala gayri nabi du'aun wa ala nabi ta'zimun li qadrihi wa talabu shafaa kon yow nit ki boo jullee si sa moroomu nit mooy danga koy ñaanal yàlla ndax cosaanu salaatu ak du'aa waaye fekkee dangaa julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye yaa ngi sàkku ci yàlla ëllëg yonent bi ràmm la kon loolu ci tënk nitu yàlla yi noonu la ñu tënkee salaatu ala nabi léegi nag bu ñu jëlee ngëneelu salaatu ala nabi bokk na ci ngëneel yi nga xam ne salaatu ala nabi am na xoolal yàlla bi ñuy digal ni julli leen ci yonent bi moom ci boppam daf ñoo xamal ni man yàlla ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi te duñu dañ di julli ci moom kon sallu alayhi wa sallimu taslima kon ku ma gëm man yàlla tamit dëgg ku ma déggal ma nekk sa kilifa deel julli ci yonent bi di sëlmal ci moom moo tax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaye ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xam ni salaatu ala nabi am na ko mooy kiy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla dafay julli ci moom fukki yoon te gis nga ñeenti yi ma bëgg a tudd amul ci benn jaamu yàlla bu mu daje lu dul salaatu ala nabi amul ci beneen jaamu yàlla xëy na beneen jaamu yàlla dañ fa dem fekk fa ñett ya mais benn ba moom doo ko fekk salaatu ala nabi rek ko am salaatu ala nabi ñeent daf cee daje mooy soo jullee ci yonent bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon yëkkati la fukki daraja effacer la fukki bàkkaar julli ci yow fukki yoon wala boog bindal la fukki tuyaa ñett yi moom mën na nekk ci beneen jaamu yàlla mais yàlla julli ci yow ci salaatu ala nabi rek doo mën a
moo tax dañuy jële ci benn saxaaba bu ñëw Zayd ibn Sahl al Ansari radiyallahu anhu mu ne bés dama seeti yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ma ñëwee dugg si maa ngi fekk yonent bi kanam ci benn leer mu bëgg ma nuyu ko ni ko yow yonent yàlla tey de nii nga bëggee nii nga kontaane musuma ko gis nga kontaane ko lu njëkk bi si tey lu xel yonent bi ko waaw lu tee ba du ma bëgg lu tee ba du ma kontaan ndax Jibril alayhi salaam mi ngi nee ngeen fii la jóge dafa ñëw ni ma yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa borom nee na képp ku julli si yow si saw xeet benn yoon yàlla julli si moom fukki yoon yëkkatil ko fukki daraja effacer ko fukki bàkkaar bindal ko fukki tuyaaba yonent bi ni ko lii tax ma bëgg kon lépp loo xam ni yonent bi def say bëgg ba kanam ji belli mbokk yi loolu du lu ndaw صلوا على المصطفى يا كل من سمع المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى كل من سمع صلوا على المصطفى كل من سمع صلوا على المصطفى كل من سمع على المصطفى كل من سمع صلوا على المصطفى كل من kon loolu dafa bokk ci ngëneelu salaatu ala nabi soo gisee nag tarixatu tijaaniya li tax mu am solo mooy taalibe tijaan bi xam nga lu mu néew minimum bés bu nekk dana def ñetti téeméeri salaatu ala nabi ci salaatul faatiha waaw xoolal yonent bi soo jullee ci man benn yàlla julli ci yow fukk yëkkatil la fukki daraja effacer la fukki bàkkaar bindal la fukki tuyaaba yow bés bi nga julli ci yonent bi ñetti téeméer yoon kon yàlla julli na ci yow ñetti junni yoon ci bés bi yëkkatil la ñetti junni daraja effacer la ñetti junni bàkkaar bindal la ñetti junni tuyaaba est-ce que mën ngaa def bàkkaar ñetti junni bàkkaar ci bés bi ci benn salaat moo tax tarixa bi loolu mooy avantage bi moo tax dama koy faral di wax ndaw ji gaaw leen ngeen jël tarixa xam nga yow miy góorgóorlu si tarixa bi te jëloo ko tey bu fekkee sax yaa ngi laazim du wër si sa respecté ko benn jour nga sonn danga naan naa bàyyi ba suba rek waaye lii avantage sa tarixa bi soo ko jëlee doo tëdd sa lal te defoo loolu mooy avantage te mbokk yi xoolal tarixa bi lim yim la jox ni mu ndawee waaye ndaw boobu mu ndaw moo la gën a gaaw yóbbu ci yàlla ndax axabul amali ilallahi adwamuhu wa in qalla yonent nee ne jëf yi li ci gënal yàlla mooy li sax lu constant wa in xalla doonte lu ndaw nga jël te saxal ko moo gën yàlla nga jël lim bu bari te mënoo koo saxal te tarixa bi muy laabir bi muy wazifati muy xadratu juma amul bu la ci jëlal lu ëpp une heure de temps kon bokk na ba tey ci ngëneelu salaatu ala nabi mooy kii julli ci yonent bi mbokk yi xadis bu mat a teewlu yonent nee na kiy julli ci man dafa am benn malaaka boo xam ne yàlla daf koo délégué ci sama bàmmeel man yonent
xam nga malaaka boobu lan mooy liggéeyam ma dikke nii si jullee si yonent bi alayhi salaatu wasalaam malaaka bi nag yàlla daf kaa jox dégg-dégg mbindeef yépp fu nit mën a nekk si àdduna bi si jullee si yonent bi malaaka bi daf koy dégg bu ma dikke jullee si yonent bi malaaka bi day jël salaatu bi ñëw si yonent bi li ko kenn si saw xeet ku dëkk Sénégal aslem ñu koy wax ma dikke doomi diw mooy def salaatu bii ci yow yonent bi ni marhaban li haadihi salaat est-ce que mbokk yi lu ma bëgg a jàngale foofu tey suñu sëriñ Sidi Ahmed xafisahullah wa ayyada wa nasara tey su jógee woon fii si jotaay bi kenn si ñun mu dem si xalif bi Sëriñ Babacar Mansour yàlla gën a yàggal taxawaayam gën ko wéral dem si Sëriñ Babacar Mansour ni ko diw kat tudd fa say mbaax wax ko fa loola soo si jotee da ngay am fierté waaye léegi buñ la tuddee si kanam yonent bi la nga julli si yonent bi ñu ne yonent bi diw doomi diw tudd sa turu papa nag moo def salaatu bii ci yow mbokk yi loolu est-ce que nit mën na ko amee fudul si salaatu am na kon yonent bi ni képp ku julli si man malaaka boobu foo ko defee nag si àdduna bi mu dégg ko te dana ma présenté salaatu boobu gi nga yonent bi bu ne marhaban bi xëy salaatu fóon ko dafay njeganaayoo bu ëllëgee yomal ci am salaatu boobu mooy nekk sa laissez-passer kenn du la laaj directement aljanna nga jëm ba tey it bokk na si salaatu ala nabi yonent nee na képp koo xam ne soo xëyee julli si man fukki yoon fukk bu ngoonee nga julli si man fukki yoon atrakathu shafaati kon ndekete xëy julli si yonent bi fukki yoon ngoon nga julli si moom fukki yoon day tax nga am rammuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye léegi nag yow nga xëy def ko téeméer ak juróom fukk minimum ngoon nga def ko téeméer ak juróom fukk te fukk rek lañ la laajoon yow taaliba Cheikh kon moo tax Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane dañ naan nañu yàlla wuutu fayal ñu ko ndax yiw yi yépp moo ñu ko fàggul kon yàlla nañu yàlla wuutu fayal ñu Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane kon ba tey loolu lenn la ci ngëneel li nga xam ne salaatu ala nabi am na ko léegi nag soo ñëwee ci njëriñ li nga xam ni moo nekk ci salaatu ala nabi yan njëriñ moo nekk ci salaatu ala nabi bi ci njëkk mooy kiy def salaatu ala nabi imtisaalun li amrillahi subhanahu wa taala alladi amarana bi salaati wa salaamu alayhi bi qawlihi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ngeneel bi njëkk ci salaatu ala nabi njëriñ bi mooy yow miy julli ci yonent bi yaa ngi jëfee santaane yàlla ndax yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon sooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi wéyal santaane yàlla boobu ba tey it bokk na ci njëriñ yi nga xam ne salaatu ala nabi am na ëllëg yowmal xiyaam ki gën a yey ci nit yi ci yonent bi gën ko jege ëllëg yowmal xiyaam mooy ki ëpp lu muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax fa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal awla nnaasi bii yowmal qiyaamati wa aqrabuhum minni majlisan aktharuhum alayhi salaat jëlee nañ ci ibnu Mas'ud mu ne ëllëg yawmal qiyaam nit ñi ki gën a yey ci man ki gën a yey ci sama ramb waaye ëllëg yawmal qiyaam nit ñi gën a ciy gën a jege te mbokk yi yawmal qiyaam jege yonent bi saa sam dal na xel de dekk toog ci wetu yonent bi saa sam loolu dal na xel yonent ne ne soo ko bëggee am xam nga nooy def da ngay bari looy julli ci man kon ki ko gën a jege ëllëg yawmal qiyaam gën a yey ci moom gën a yey ci ak rammam mooy ki ëpp lu muy julli ci yonent bi wala ji nga am na ñoo xam ne seen jaamu yàlla yëpp ginnaaw seeni farata salaatu ala nabi
jërëjëf jërëjëf waaw jërëjëf waaw kon loolu dafa bokk ci njëriñu salaatu ala nabi kon ku bëgg a dekk yawmal xiyaam toog ci wetu yonent bi bokk ci ñuy toog ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ci ñi gën a yayoo ak rambam del bari looy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñoom mbokk yi ginnaaw say farata gaa yi li nga rawantee ci salaatu ala nabi waaye léegi nag mbokk yi da ngay gis ku yeewu 1h du matin wala 2h du matin nekk ci ay tur yoo xam ne kenn xamul loolu la mbokk te gis nga nit ki warul wérd tur woo xam ne xamul lu muy signifier bi nga arab yi bi ñëwee tuub ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bi ñu tuubee pay ñu ne ko yonent bi ñun dañoo amoon ay mocc yu ñu doon def ci jamonoy ceddo suñu mocc yooyu est-ce que mën nañoo continuer di ko def ba léegi yonent bi ni leen aridu alayya ruqaakum daaral leen ma ko ma déglu baat yi ndax lu ci tegtale bokkaale yàlla am na ci wala déet waaye yow nga dem dajeeg benn waay fee Amadou bu yàq waxtaan bi jazakumullah xayran yàlla barkeel sa mbir yëpp nga dajeeg benn waay fële rek mun la jëlal tur yi dee ko rëkk yow tur yu xamul lu muy signifié nga nekk ci rek te temps boobu nga ci defoon ñëpp boo ko defoon ci salaatu ala nabi wax naa ko ci yàlla sa mbiru àdduna ba àllaaxira yëpp baax ba tey it salaatu ala nabi bokk na ci ay njëriñam ki koy def bu yéegee siraat salaatu ala nabi day dëgëral tànkam ci kaw siraat ba du tarxees ndax dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ëllëg yawmal qiyaama bu ñuy jéggi siraat da ngay gis benn waay boo xam yenn saa yi bu fakkastalu ba nar a daanu jàppandu ci siraat jógaat nekk ci situation bu critique boobu foofu nga xam ni soo demee rek yaa ngi biir safara mu nekk ci situation bu critique bu di débrouiller yenn saa yi mu rëcc nar a daanu jàppandu yéegaat jekki-jekki fekk daana def salaatu ala nabi nekk ak benn jëmm ni tëll génn jàpp ci ay mbaggam yëkkati ko épaulé ko ànd ak moom ba dugal ko aljanna kon mbokk yi salaatu ala nabi junnatun minan naar pakk la ci safara kii bari def salaatu ala nabi waxoon naan day wane cofeel ci yonent bi te yonent bi benn xol du ko bëgg ba pare yàlla di lakk xol boobu ba tey it bokk na ci njëriñu salaatu ala nabi mooy ki koy def yàlla daf koy génne ci lëndëm yóbbu ko ci leer su ma nee nag génne ko ci lëndëm yóbbu ko ci leer wax ma sunu lëndëm gii da koy génne min zulumaatil kufri ila nuuril iman wa min zulumaati shirki ila nuuri tawqiit wa min zulumaati jahli ila nuuril ilmi kon kii def salaatu ala nabi yàlla daf koy génne ci lëndëmu kéefar yóbbu ko ci leeru gëm yàlla génne ko ci lëndëmu bokkaale yàlla yóbbu ko ci leeru wéetal yàlla génne ko ci lëndëmu ñàkk a xam yóbbu ko ci leeru xam te yàlla moo ko wax huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumaati ila nuur wa kaana bil muminina rahiman kon yàlla nee na man ak malaaka yi bu ñu jullee ci yow mooy dama lay génne ci lëndëm yooyu ma wax yóbbu la ci leer yooyu te loolu si salaatu ala nabi rek mbokk mi si nga ko mën a amee te yonent bi comme ni mu ko waxee benn rek soo si jullee doy na sëpp pour sa affaire baax léegi nag loolu mooy salaatu ala nabi di sifatin amma léegi nag buñ doon jël salaatu ala nabi bi sifati xaas te mooy salaatul fatih ndax salaatul fatih mooy salaatu bi gën ci salaatu yi ndax amma salaatul fatiha huwa a'zam wa arfa'u darajatin wa laha manzilatun 'aliya inda Allah salaatul fatih mooy salaatu bi ëpp doole ci salaatu yi
gën cee rëy am wàccuwaay bu rëy ca yàlla te damay wax ni ma salla ahadun ala nabi sallallahu alayhi wa sallam munsu an xalaqa allahu adama ila yawmina hada bi misli salatil fatiha salatu fatiha nusaf lam musaf amul leneen jëral sa yëf ilmam astura salatu fatiha nusaf lam musaf amul leneen jëral sa yëf ilmam astura salatu fatiha nusaf lam musaf amul leneen jëral sa yëf ilmam astura Bagiti misi cakai diri Khamidu alati Sedekah lukumam asibi Lukumai kalbun ketul tau kon dama wax ni yàlla bi mu bindee maam Aadama ba fii may wax ak yow nii tey nii kenn musul julli si yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci benn salaat bu mel ni salaatul faatiha bi yàlla bindee maam Aadama ba fii may wax ak yow kenn musul julli si yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci benn salaat bu mel ni salaatul faatiha te wala yusalli ahadun min yawmina haada ila qiyaami saa bi misliha fii may wax ak yow nii ba keroog bés penc di taxaw kenn dootul julli si yonent bi salaatu salaam si salaatu bu mel ni salaatul faatiha mbokk yi 10 minutes moo ma des يا شيخنا يا أحمد والصلاة بصلاتي دامت على عين نعيم وصيدي يا شيخنا يا أحمد سلا مكرنان قد قسوا المولى طريق صفات يكفي سلوك بي عن البرهان سرنا مكرنان من كان يدخل وينال بصفات من خير عبد لا ولا ميزان فصلاته بصلاتي دامت على عين النعيم وسيدي أعيان وراد بالمعيبي لا تفجروا والنبي وأقل بها سيان أسفل كريم له الحصائص نعمة فلما من المولى بي للفاني فصلاتها بسلاسل يا مولانا عين النعيم وسيدي أعياني kon dañuy bëgg a daaneel ndax temps bi ñu amoon jeex ñu dimbali ñu rek ci fukki minutes yi ñu desee ñu waaxu temps bi kon dañu wax ni moom salaatul faatihi kenn musul julli si yonent bi si benn xeetu salaatu bu mel ni moom te kenn dootul julli si yonent bi si benn xeetu salaatu bu mel ni salaatul faatihi bokk na si ay ngëneel la moom salaatul faatiha dafay far ay bàkkaar yu ndaw ak yu mag du bàyyi dara la tadruku shaaza wala faaza moom du bàyyi dara gi nga istixfaar yow mi koy def
da lay faral say bàkkaar defal say affaire mais salaatu faatihi moo ëpp doole istighfar ci ñu jéggal say bàkkaar. ndax soo demee ci lettre yi nga xam ne Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane doon na ko bind ay taalibe soo demee Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu dajale ko ci Nikmatu Afil Jaani ala wasaaya Seydi Ahmad Tidiane soo demee ci wasiya asadi asra Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane ñu ngi fay wax ni wa'lamu anna al-dunuba fi hadha az-zamani la qudrata li ahadin ala al-infisali biha anha fa innaha tansubu ala an-nasi kal-matari al-ghadiri lakin akthiru min mukaffirati ad-dunub wa aqibu dhalika salatu al-fatihi lima ughliqa fa innaha la tadruku min ad-dunubi shazatan wala fadha. Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane ni yéen sama mbokk taalibe yi di nga loolu ñëpp war nañ ko jàng ci moom ñun ñëpp mooy suñu sëriñ mais musul wax sama taalibe sama mbokk taalibe yéen sama mbokk taalibe yi xam leen ni jamono jii ñu toll bàkkaar yi dafa bari ba mel ni taw buy sotteeku kenn mënu cee mucc mu ne nag comme que kenn mënu cee mucc dee leen bari mukaffiraatu dunub yi far bàkkaar yi istighfar sa la bokk musabbahatul asr si la bokk yaa man azhara jamila si la bokk waaye nee na ba ci ëpp doole gën cee féddaliku mooy salaatul faatihi ndax moom salaatul faatihi du bàyyi benn bàkkaar bu ndaw ak bu mag bokk na ci ay ngëneelam moom salaatul faatihi benn soo si amee benn yenn saa yi da ngay dégg ku naan soo si amee benn bu ñu nangu mais salaatu ala nabi maqbulatun xatman salaatu ala nabi mooy jaamu yàlla gi nga xam ne yàlla du ko rejeté ku ko def rek nangu sa mën ngaa def jaamu yàlla bu nekk soo paree yàlla jël ko def si poubelle bi ba mu def salaatu ala nabi dooma laaj lu tax ndax salaatu ala nabi yow jaam bi dangaa deful moo tax bu fekkoon yaa def man yàlla mën na kaa rejeté mais dangaa deful lan ngay wax booy julli si yonent bi allahumma salli kon yow julleetoo yow yàlla yaa ma sant ma julli si yonent bi yonent bii nga ma sant pour ma julli si moom leer la man may lëndëm moom dafa set wecc man ma tilim takk rib nga sant ma julli si moom kon xaw ma nan laay def pour julli si moom léegi nag kon ko yaa ma ko sant te mënumaa julli si moom lott naa ci ndax xaw ma moom dayoom lu mu toll yow yàlla wuutuma nga jullil ma ci yonent bi alayhi kon loolu lay tekki allahumma salli kon yàlla yow wuutuma nga jullil ma loolu tax moom maqbulatul xatman ku ko def rek jàppal ni nangu la moo tax salaatu fatiha benn rek boo ko si defee waxuma ñetti téeméer yi ñu ci def par bés benn rek daf lay jot si safara lay doon ci yow fityatun minan naar da lay jot si safara benn bi waaye lañ ko def si ñetti téeméer par bés kooku fan la jëm bokk na si ay ngëneelam moom salaatul fatiha benn per bi daf lay garantil ni yow si l'islam ngay deewee benn peru salaatul fatiha soo ko defee daf lay garantil ni yow si l'islam ngay faatu moo tax bi yàlla wàccee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima benn saxaaba dafa ñëw si yonent bi ni ko yàlla dafa sant ñu julli si yow ñun xam nañ ni ñu sëlmale si yow mais nan la ñuy jullee ci yow yonent bi ne tekk lu yàgg diir bu yàgg ba saxaaba yi ni kii ak a neexoon mu bañ a laaj yonent bi laaj bu rëy bii yonent bi jékki-jékki siggi ni xuulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid léegi nag problème bi mooy tekkam di yàgg jooju xam nga yonent bi dafa am ñetti xeeti xam-xam yu mu am benn xam-xam bi digganteem ak boroomam la ñimewu see feeñal virgule mooy dellu ca wa awxaa ila abdihi ma awxaa loolu digganteem ak boroomam la baneen xam-xam bi ñimewu see nëbb virgule te mooy xam-xamu sharia bi
yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka baneen xam-xam bi nag mooy choisir ku ko neex mu jox la moom lay jox góor yàlla yi ba tey te xam-xam boobu nag laa yanqati madaduhu ila qiyaami saa te xam-xam boobu du fi jóge mukk ba keroog def ci di taxaw ba léegi moom lay tëbb góor yàlla ñu ne kon tekkam ju yàgg jooju mu def ci biir xam-xam bi ko yàlla ni ko joxal ku la neex daf doon choisir entre salaatul ibrahima ak salaatul fatih waaye mu gis ni salaatul fatih su ko jëlee jox saxaaba yi te saxaaba yi rëcc nañu ba pare saxaaba yi ñoo raw ku dul ñoom kenn mën leen a raw saxaaba yi seen martaba bi ñu am benn martaba rek ko féete kaw muy martabatu nubuwa amul beneen martaba bu ko féete kaw kon ñoom ñu rëcc nañ ba pare mu ne su ma jëlee salaat fàtte dolliwaat leen dafa xaw a mel ni ci waxin yàq la kon bàyyi ma denc ko ba mujjug jamono ma xool ku ma wóolu ku ma doy ma teg ko ci loxoom far yàlla def nag mu nekk saasu abi abbas ahmad tijaani sharif lii la yàlla dogal nag fa man saa fal yu'min fa man saa ankara ku mu neex gëmal ku mu neex weddil waaye yàlla sunu sëriñ la ko jaglee muy Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu kon moo tax ñu tëje ko xasida boobu nga xam ne maam Seydi Hadji Malick mi ngi ko defal salaatu faatiha ñu jël ñeenti bëy bi njëkk si xasida bi nag bi ko maam di taalif dafa am genn góor gi ñëw si moom ni ko dama bëgg nga jox ma benn dog boo xam ne dama koy def bu bokkul ak sama awraatu laazima ma koy taxaw maam Seydi Hadji Malick ni ko soo demee na nga bari salaatu faatiha waa ji dem dellu si góor gi dem dellu si mel ni ku ko xeeb si waxee ni ko góor gi dama bëggoon dog bokk mu ne ko demal nga def salaatu faatiha ka mu bari mu dem ñëwaat bii nag mu dëgëral kàddu bi ni ko demal nga def salaatu faatiha te mu bari te baati wér wax ji nag mu ngi foofu te baati wér yenn nga toog si balaa wasifa ñu jàpp wasifa bi raatale ko mu dem wa doo xam lu ñuy wax ndax yàkkamti rek bu mu gaaw lool waaye bu mu jiit lool na nekk si diggante bi moo tax maam ni kon Amadou bul way nag temps bi damay daaneel amatuma temps allah kassiru dikral faridati turhamu fa taksiruha fihi mabasun wa maghnam bi taksiriha xawsul matalibi kulliha min ad-diini wa dunya ridallahi akbar maam ni dee leen bari di zikkar salaatul fatiha su ngeen defee yàlla yërëm leen nekk na si bari salaatul fatihi mafaasul ak texe wa maxdamul ak koom maam ni bi taksiriha di bari looy def salaatul fatiha da ngay am sa sàkku téef yëpp ci diine ak àdduna waaye nee na am na lu ko gën a neex mooy yàlla gërëm la mu ne kon ala marratun min xaar mi ne naari fitya maam nee na benn salaatul fatiha njot la si safara wa mawtun alal islam fi daaka yusam te daf lay garanti yow mi koy def si l'islam ngay dee mu xoolal comme li ma doon wax ak ni maam di ko confirmer ni wa kam taalibin min cheikhina gayra laafinin fa xassa alayha saddiqu cheikha tukramu nee na bari na ku ñëw si Cheikhuna Tidiane di sàkku si moom dog bu muy def bu bokk la wérdu laazimam Cheikhuna Tidiane ni ko soo demee del bari salaatul fatiha kon mbokk yi salaatul fatiha yamul ak lenn moo tax yenn sa tarixa bi sax may na la sa laazim nga def beneen salaat bu dul salaatul fatiha waaye dafa daa nga xam ne loolu ñàkk bopp la nit dina fi gis salaatul fatiha di ko remplacer beneen salaat bu dul salaatul fatiha kon mbokk yi salaatu ala nabi mi ngi noonu ak ay ngëneel nañ leen koy bari rawatina guddi ajjuma ak bisu ajjuma soo demee si ni'matul aafil jaani boobu may wax maam Seydi Hadji Malick ma ngay wax si biir te loolu mi ngi ko jëlee si Maulana Abil Abbas Ahmad Tidiane képp koo xam ne guddi ajjuma bu nekk nga def 80 salaatu ala nabi waaye nag boo ko mënee def salaatu fatiha moo gën 80 guddi ajjuma bu nekk am boo ko defee 80 yooyu boo ko defee guddi ajjuma xam nga ñaata bàkkaaru ñaata at lañ lay jéggal bàkkaaru ñeenti téeméeri at ngoonu ajjuma bu ñu jullee takkusaan ba pare nga def ko defaat ko 80
ñu baal la bàkkaaru 80 ans mbokk yi lii nit mënu koo amee fudul si salaatu fatiha mënu koo amee fudul si salaatu ala nabi kon mbokk yi si tënk daal li ñu amoon si temps dafa benn jeex la di ñaan borom bi subhanahu wa taala suñu jotaay bi mu nangul ñu ko yàlla na yàlla def suñu jotaay bi mu nekk suñu texe ëllëg yawmal qiyaama di delluwaat di nuyu kilifa yi daje si jotaay bi yëpp góor jigéen mag ak ndaw di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ yàlla defal tawfiq ak nasr wa ma dalika alallahi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh